yi fi toog di commencé ci Thierno Bachir Mountaga Tall di ñaan yàlla guddal ay fanam wéral ay cëram di nuyu tamit suñu maam xalif général Thiénaba maam Amary Ndack Seck di ko ñaanal moom it yàlla guddal ay fanam yokku taxawaayam jot naa dem Thiénaba ay yooni yoon nga ubbil ñu say bunt ñaanul ñu te incha allahu rabbi dinaa fa dellu si waat bu soobee yàlla ma pare ma nuyu suma papa Alhaji Mansour Mbaye mi toog mu def lu rafet mu nekk nag dëkkandoo suma tànta bu baax waagu ñaay Adja Daano Ndoy keroog ba mu nelawee ñëw nga fa jaale si ko nga nekk koo xam ne kuy dox mbokk ku fekke lu bari kuy dox lu baax kuy dox lu rafet di ñaan yàlla guddal say fan tànk yi nga dox sa yaram neexul nga ñëw jëmmal bés bii loolu daf ñoo war a yee ci kóllëre te ñëpp xam nañ li nga représenté ci famille Tijane cofeel bi nga am ci Seydi Hadj Malick am ko ci suñu kilifa yu baax yi cofeel googu yàlla na ko yàlla fay yàlla yokk say taxawaay di nuyu nag suma xarit Thierno Cheikh wax dëgg yàlla dama koy ñaanal moom it mu tegu ci tànku waajuram yu sell yi yàlla guddal ay fanam yàlla yokk taxawaayam cofeel gi mu am ci man sax daf ma xaw a jaaxal xam naa nag loolu yàlla moo koy def mais na xam ni cofeel bu ëpp loolu laa am ci moom mi di ñaan yàlla may ñu fekke ay yoon bis yi di nuyu préfet nag di ko jéggalu parce que moom mooy l'autorité administrative boobu ba léegi ñu ngi xaar dafa am sax fu ñu war a ànd man ak moom nii incha allah buñ fi jógee kàddu yi nag mënoon naa ko sax bañ a yëkkati parce que fu say kilifa toog nga nekk taalibe bu ñu waxee waroo cee teg dara kàddu yi nag yu may yëkkati pour rek di sàkku ñaan ci li ma doon wax sànq Serigne Cheikh ci nattu bi ñu yàlla teg dénkuñu nattu bi ñu yàlla teg dénkuñu di ñaan ngeen ñaanal ñu ci mu gën a oyof ngeen ñaanal ñu yàlla may ñu àttan ko parce que buñ ko àttanee rek amal njariñ population yi ndax ñoom ñooñu fi tax a toog wax naa ko sànq encore ci biir sama Serigne Cheikh fakastalu dafa gaaw te dañoo nekk ci jamono bu doy waar jàng nañu ba ñu waree jàng xëy na suñuy waajur def nañu ci ñun diine nag alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waaye ñaan moom la ñu gën a soxla lépp fi ñu toll nii moo tax ñu ngi toroxlu sukk di ñaan ngeen bañ ñu fàtte bu ngeen ñu ñaanal ngeen Sénégal ñaanal ngeen njaboot gi man nag dama am chance 12e édition bi tombe ma ñëw ci boppu mairie Dakar ma def ci wala suñuy service wala ville Dakar def ci loo xam ne sax yàlla xam na ne xeeb nañ ko lool te incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee 12e édition bi dina bokk ci agenda wu ville de Dakar désormais incha allah rabbi dinañ ko boole ci programme ville de Dakar te ñii ma àndal muy sama collaborateur ngeen ñaanal leen bu baax nag parce que tey bu fekkee dañ leen jox ndigal te defuñu ko nañ ko war a defee bu boobaa rek dañ naan monsieur le maire la ville de Dakar mais ñoom ñoo ciy jàpp lépp lu ma leen wax daañu ko def ba def lu ëpp sax la ma leen santoon
du bëgguma guddal waaye dafa am benn anecdote ba may def entrée en sixième dañ ma ni boo bëggee réussir da ngay dem ca famille Tall ca ñoom Seydou Nour Tall boo demee yóbbul sa benn stylo buñ la ñaanalee mënoo fexe ba doo am entrée en sixième boobu xale bu tuuti la maa ngi dëkk Colobane donc di fexe rek nu mu góorgóorloo ba entrée en sixième ak certificat bi ma am ko yàlla def ma def ko anecdote la rek mais dama gëm ni ñaan boobu am na lu mu def ca man ndax maa mujj nekk premier du centre xam nga loolu tegtal la ci ñaan doole ji mu am lu ñaan addu'a silaaxul mu'min looloo tax nag may tëj ci loolu parce que dafa maa yitteel lool ñaan moo tax sax ñu gën a déplacé wu ñëw papa ñu ngi lay ñaanal nga gën a gudd fan insha allahu rabbi nga fekkee lépp insha allah di ko ñaanal nag njabootu famille Tall yépp di ko ñaanal réew mi ñu ngeen ñaanal ñu yàlla def jàmm ci réew mi parce que réew mi bu amul jàmm fi ñu toog ni sax duñ ko tal di toroxluwaat bu baax nag di jégalu ci guddaay bi di ñaan yàlla encore une fois yàlla def fi jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf monsieur le maire